أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير الحمد لله رب العالمين dinaa mi sant Yàlla julli ci yonent bi di siyaare sunu kilifa yu tedd yi nga xam si ñoo ne ci jataay bi xam naa jataay bi bu ñu tuddee Serigne Abdou Salam Diène mi fi toog toogaayu Cheikh Abdou Latif Diène ñu teg ci nuyoo bi ci loxoom ñu jàllale ko ci kilifa yi ci biir ñëpp rek di sant yàlla sunu borom baax ci bis bi nga xam si moo nu fi dajale ngir ñaanal maam Cheikh Sa Diène bal ko cant ten waajaloon koy ate at suñu borom indi fi ay gàllankoor ci feebar yi noo ngi ñaan feebar bi yàlla na jeex tàkk ci àdduna bi ban gën a mën a mottali suñu jaamu yàlla ci ndaje yi yàlla mën na ko yàlla na ko def barki borom Diène di dellu ñaanal Cheikh Abdou Latif Diène mu yàgg fi loolu ti wér ak njabootu borom Diène gépp di sant yàlla baax bokk liggéey taalib yi nga xam si ñoo ànd liggéey fédération bi xam naa yaatu na lool ndax jàpp naa ne section yi nekk Italie yëpp dëkk bu ne am na section buy liggéeyal borom Diène ñu dajee fii xëy na am na yokku ñu ci bokkagul waaye ñu ngi leen di woo ñu ànd ci liggéey bi yàlla dogal na sëriñ bi joxe na ndigal bañ yaatal ko ba dem na ci diaspora bi yeneen dëkk ak dëkk ba bu ko yàlla dogalee chaque année bu ñuy jébbale addi borom Diène ji dañuy dajale ci pencum Diène ma dem jébbal ko Cheikh Abdou Latif Diène yàlla dafa yàgg te wér kon liggéey boobu maa ngi ciy woo bokki taalibe yépp nag muy mag muy ndaw ndax liggéey borom Diène la waaye sunub liggéey la ndax kenn kum ci mën a doon jëf ji nga ciy jëf sa bopp nga koy jëfal ak pay ci nga ciy séentu ëllëg yàlla nañ ko jot yàlla na ko sa borom yàlla defal xam naa di am mbégte ci jataay bu baax a baax ndax pas-pas ak yéene dong la ci bokki taalibe bi yépp def waaw di siyaar baax Serigne Moustapha Mbacke imam Milan ak jëwriñ Serigne Baye Dame Gaye mi dëkk Milan ak yeneen section yi xam naa sunu secrétaire général dina ci ñëw ci section yi ak fédération yi nga xam si jot nañoo ñëw ci ñaan gi di nuyu baax monsieur consul moom itam ñëw na ci jataay bi ak ñi ma àndal ñoo ngi koy siyaare baax di ko dalal jàmm di ko ñaanal suñu borom yàlla na mottali liggéeyam ci barke borom Diène di sant baax di wax ne bokki taalibe yi Cheikh Abdou Salam Diène mii xëy moom la Cheikh Abdou Latif Diène yabal ci fii képp koo xam ne si yàlla dogal na ñëwagoo teg ak moom loxo siyaare ko boobu nga ñëw siyaare ko fii ndax bu fekkee ne Cheikh Abdou Latif Diène ñëw na fi de kenn ko am nga yitte fas yéene ñëw teg ak moom loxo kon nag kàddu gi benn la ndax sëñ bi liggéey bi da koo ñor ba dadaa daggal nit billet sax yabal ko mu ñëw taxaw ci liggéey bi kon bu yàlla dogalee mu yabal doomam fii ci liggéey bi kon comme mu ñëw ci bis bi war ngaa ñëw siyaare ko teg ak moom loxo waaw maa ngi ciy soññ sama bopp di soññ bokki taalibe yépp liggéey bi nag ñoo ngi ciy gën a yaa soññ gone yu ndaw yi ñu ñëw ci liggéey bi nu ànd liggéeyal borom Diène waa Milan fu fi waaye mën a nekk te nga ñëw ña nga bàyyi sa kër boo leen soññ te bu nu wootee te réunion Milan ñu daje ànd liggéeyal borom Diène ndax moo fi nekk de ndax yitte yi moom du mat te du doy yëfi adduna yi du jeex mukk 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 kon lii nga xam ne si aw yiw lañ ci am ëllëg te ak yokkute moo ci am ndax man gis naa ne képp koo xam ne si yaa ngi yëngu ci sëriñ bi delluwoo ginnaaw ci ña nga àndal képp koo gis muy bàyyee sa waa kër jóge fa dem ci daayira yi di dem ak a ñëw ña nga fay bàyyi de buñ la tanewul doo leen tane te yaa ngi yaakaaru yiw kon bokki taalibe yi nañ ànd liggéeyu sëriñ bi ginnaaw bi suñu borom sante ñuy jaamu yàlla buñ jaamoo yàlla te di ko sellal nañ ci boole liggéeyal sëriñ bi maa ngi ciy woo saa bopp di soññ ñëpp di ñaan képp koo xam si ñëw ngi ci jataay bi say tànki ñëw ak say tànki dellu yàlla na suñu borom fay yiw am ci ngërëmal borom Diène ci barke Seex Xaadim noo ngi sant yàlla bu baax xam naa li nu war a sant sax xaju ci sunu mën nu ko yëkkati sunu làmmiñ waaye sunu xol sedd na am nañ mbégte bu baax noo ngi delloo kàddu yi rek ñu jéggalu baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullah